soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته bokki jullit yi bokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu ci ndigalu Cheikh Mamadou Mountakha mu jaar ci Serigne Mamor mii nga xam ne day mbokkam di wëllëreem ci liggéey bi di taalibeem ngir jëmmi SerigneTouba sëriñ bi ni mu ko baaxoo waxee rek ànd ak bokkam mi yëpp ci liggéey bi bokk yi yëpp ànd yéene ko ci ndam ba tax kenn ku nekk wet ga nga féete nga defa taxaw taxawaay bu rafet bu matale ba waxtu wu nekk sëriñ bi di wax xelam mu dal ak mbégteem ndax ni bokk yi ànd ak moom liggéey bi àndin bu matal sëkk bu rafet lool ànd ak Pastef ba tax bokkam yi itam kenn ku ci nekk am na liggéey boo xam ne dala ko féetale ci liggéey bi liggéey boobee bu ci jubloo daf lay sant nga taxawee liggéey booba loolu bu li ñu bëgg a wax mooy Serigne Mamour mii waxoon nañ ko ci ay wax yu ñu waxoon ci ginnaaw bi ñuy bañ kuy waxal sëñ bi wax joo xam ne jógewul ci sëriñ bi ñoo xam le woon ne sëriñ bi day leen lu nekk am na ku mu koy wax loo di ko liggéeyloo ca loola waaye lépp loo xam ne jëm na ci am njàng mu mel ne njàngum alxuraan ak xasida sëriñ Mamour mii moom sëriñ Fàllilu moom la koy taxawuloo waxtu wu ne itam sëriñ Mamour liggéey boobu mu di ko ànd ak bokk yi àndin rafet nekk mooy waa rabitatul madaris alxuraaniya bi ci dëkk bi te sëriñ bi ko sëriñ Basirum sëriñ Fàllu jiitee ci dëkk bi sëriñ ànd ko sëriñ Basirum sëñ Abibu sëriñ Xaali Jaxate mii ànd ak ñoom liggéey booba ba tax lépp lu ci sëriñ Muntaxa defaloo sëriñ Mamour sëñ Xaali mii la koy àndal nekk noonu itam daayiratul muxaddamatul xidma bi nga xam ne sëriñ bi def leen di liggéeyloo ci jumaa ji ak lu ci aju muy mbirum diine rek mbirum diine bu ñu ko waxee kon baqee la ci bokk wala armeel yëpp bokk ci ak jumaa yi ci dëkk bi yëpp waxoon na ne bëgguñu boole seen bopp ñu tënku ci benn tënk te boobaa itam ba muxaddamatul xidma la waxoon ñu leen soññi ñu ànd nas ba waaye loolu lépp ngir bañ a guddal ci gàttal sëriñ Mamour mii la sëñ bi yónni bëgg lam ko daan yónni ci soññee buñ jàngawaat alxuraan ñu jottaliwaat ko bëgg ñu defaat njàng mooma loolu nag sëriñ Mamour mooy leeral nag ko sëriñ bi waxee ak na ko sëriñ bi bëggee ak na mu bëgg mu tëddine ba mu demee na mu daan demee te na mu daan demee mooy amin wu rafet wu sell wu matale woo xam ne la ci war lépp ci taxawaay danañ ko ci def moo ñii ma ko àndal nii ma ko waxee la ci war ci ay Pastef yëpp pas-pas yëpp ñu daan ko def la ci ñaan war ci ay ñaan yëpp ñu daan ko def ba tax luñ ca mas a ñaan it rafetees na ci njort ndax lu ca bari dañ ko daal di gis ci saasa lu mel ne yàgg nañoo baaxoo mu gëj a taw mel ne dañuy soxlam ndox ñu njàngim alxuraan mi fas ci ñaan balaa yàgg ñu gisub taw ci loolu lan mën a gëme ne leneen lañ ci ñaanit noonu ne lay nangoo ni taw ba nangoo kon loolu ak xel mu dal ak rafet njort ak sant yàlla rek lañ cee mën a boole kon ñu jox sëriñ Mamour mu jottali yónneelu sëriñ bi lu mu ci jottali lawaat kenn ci bokkam yi
ñu bokkal liggéey bi kooku la mu ci war a jot lu mu jottali ko bañ nase ko nañ ko daan dese ba tàmbali ko bismillahi rahmaani rahim jeexale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin auzu billahi min asheytaani rajim bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi waxdahu wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baadahu wa akbaru ridwani min allahi taala ala abdillahi wa xadimi rasulihi mawlana cheikhul xadim bokki jullit yi fi teew yëpp bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu maag sama bokk yu baax yi ma àndal te yàgg koo ànd ak ñoom te ñi ci jiitu di ñii fi Cheikh Mountakha yabal ñu ànd koog nun muy sëriñ Cheikh Mbacke moom sëriñ Abdou Latif ak sëñ Xaadim Diop mii nekk ci kër gi ak ñi nga xam ñoom lañ ko daa àndal te gàttu waxtu wi te ak seenu génn tax fekke wuñ ko muy sëñ Mountakha Mbacke moom sëñ Mamor Pakala ak sëñ Cheikh Mbacke doomam ñoom ñu boole doon ci liggéey bi ànd ko itam ak ñi ñu ko daan àndal naka jekk muy suñu kilifa yu baax yi nga xam ñoo jiite rabitatul madaris alquraaniyya fii Touba sëriñ Basiru Mbacke moom sëriñ Fallilu ak sëriñ Basiru Mbacke moom sëñ Habibu ak sëñ Xaari Jaxate mi nga xam ne fu ñu nekkut moo leen fay nekkal fu ñu war a jël kàddu moo leen fay jëlal kàddu ànd ko ak Cheikh Ibrahima Sy mi nga xam ne mooy itam noo seq liggéey bi itam du ci def jéego yu am solo waaye di ànd ko waa Muqaddamatul Xidma ni ko sëriñ bi waxee léegi ñoom ñi nga xam ne barab ba ñuy sëriñ bi bëggee lii muy bëgg a waxlu fañ koy defee ñoo fa nekk te nekk fa nekkin wu sell ci ngi jël sañu afiya bu sax muy waa Muqaddamatul Xidma kon nun ñoon ñëpp noo fi bokk teew gannaaw buñ jotee ndigal ci sëriñ bi mu jaar ci Cheikh Basiru Mbacke moom sëñ Abdul Qadir sëriñ bi feddli ni ko léegi ci bëccëg mag sëñ Cheikh Abdou Latif mu wax ni dafa bëgg ginnaaw bu mu nuyoo bokki taalibe yëpp nuyu bokki jullit yëpp nuyu kilifa yi diine yëpp sant leen gërëm leen ci mboolem lu weesu ci lépp loo xam ne lii sémbal na ko lislaam sémbal ko sëriñ bi waxtu wu leen ca woo ñu defe ko noo xam ni kawe na njortam rawatina njabootu sëriñ Touba gi mu bokkal sëriñ Touba di bokki boppam bi ci wàll yëpp moo xam ci wàllu Mbàkke la moo xam ci wàllu Mbusoo bi la rawatina taalibe sëriñ Touba yu mag yi nga xam ni wax nañu lépp lu sëriñ bi lu ko suñ borom may lu may rëy rëy ci ñoom la ko feeñale ndax moo wax ni wali qaada ahbaban bihim ushiru nuska muy seexi sëriñ Touba yi mu wax ne mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci taxawaay boobu nga xam ni lépp loo xam ne woote na ko dana ànd nañ ko ak ñoom nañ ko war a àndee ak moom sëriñ bi leeral na ko léegi mi ngi leen ci sant di leen ci gërëm di wax ne nag lam daan wax rek lay waxaat lam daan jottali it lay jottaliwaat ndax lislaam lépp àdduna sépp baamtu la wax nañ ko fi ba tàyyi julli juróom baamtu la kenn dina julli na tisbaar démb du ma ko julliwaatee na nga ko defewoon nga koy defewaat moo tax lii sëriñ bi digle itam lu ndigal li jegee ak lu mu soree nañ ko defe woon rek lañ koy defewaat na mu ko waxe woon rek lañ koy waxewaat li tax mu di ko def mooy saa bu jamono tolloo béréb yu bokkut ak ñaari jàng yi nga xam ne at mu jot ñu def ko muy njàngum tamxarit ak njàngum rajab diggante bi fu mu fi xoole ne ci la ko yàllay won fu mu fi xoole ne warees naa delluwaat ci yàlla jéggalu ko delluwaat ci téeréem bi delluwaat ci xasaay di sëriñ bi mu woote ñu def ko moo waral mu ni bayit bii nga xam ne sëriñ Tuubaa ko wax buy dellu ci alxuraan ak xasaayit fii la koy teg wasiqtu fi sirri wa fil i'laani bika wa bil maahi wa bil quraani sëriñ Tuubaa dafa wax ni dëgërloo na jàpp na ci yàlla bu dëgër waaye boole ko jàpp ci yonent bi nga xam ne mooy almaahi mooy ay kii fari bàkkaar waaye boole ko alquran bu ne almaahi nag moo indi xasaayit yi ndax sëriñ bi bu toppee yonent bi la ëpp ci la gën a am solo ci li mu koy liggéeyal mooy am daax yi ak salawaat yi moo tax fu mu woote njàngum alquran woote njàngum xasaayit fa wet ga njàng moom mu nga xam ne itam saa bu ko wootee suñ mbokk mu baax moom di sëriñ Amsatu Mbàkke moom sëriñ Suwayb moom moo koy jiite moom itam ñoo bokk jataay bi noo ko fi nekkal
mu wax ni dafa bëgg bu alxames ji di ñëw di ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru Shawwal ñun ñëpp ñu bokk defaat nañ defoon tuub jëm ci yàlla jéggalu ko toroxlu jëm ci moom jàng alxuraan nañ ko daan jànge jàng xasaayit nañ ko daan jànge ñaan suñ borom moom mi nga xam ne dara tëwu ko te moom lépp te léppi sëriñ bi di léppam ñu bokk jàng alxuraan jooju njàngeen mu sell ci jumaa ju mag ji nu mu gën a baree ak ci jumaa yi ci dëkk bi yëpp ak ci daara alxuraan yi ak ci daayira yi barab bi daayira yi fépp fu fi waay nekk ci ñett barab yooyu yi nga jàng fa alxuraan jàng fa xasaayit ci bisub alxames bi ñaan suñ borom teggi tiis yi nekk ci réew mi teggi tiis yi nekk ci àdduna si yërëm bindeef yi dafa leen jàmm ak salaam nawet bi nu jëm itam ñu fasaale ci suñu borom def ko nawet bu barkeel bu teel bu barkeel bu tooy bu barkeel te muurloo ko loolu la sëñ boo xam ne moom la jublu ci njàng mi xam naa la ci des rek mooy ñi sëñ Xaalis dina ko àggale moo di niñ koy defee wax ne ni ñuy defe julli ajjuma yi di ko defee defe woon ko julli xiit gi lépp tegu ci yoon mu tolloog li jamono laaj lépp tolloog moom te suñ mbokk yi daayira Moukhaddamatoul Khidma def ci jéegu yi am solo noonee la wax ne bu ñuy jàng alxuraan ji nañ ko jànge noonu ci jumaa ji nañ ko jànge noonu ci jàkka yi nañ ko jànge noonu ci daayira yi nañ ko jànge noonu ci fépp fu ñu koy jànge ku mënta jëm ci daara yi mën a dem ci itam sa kër fa sa biir kër mën ko faa def yaag sa njaboot mu wax ni nag ni mi ngi fasal boppam di fasal képp ku yaakaar Serigne Touba di fasal képp ku jullit bayit yi nga xam ni Serigne Touba moo ko boole njabootu ci yonent bépp sallallahu alayhi wa sallam ngir yéene leen lu baax ngir yéene leen jàmm suñu borom defal na ko ci njàng mii te moo di li Serigne Touba wax ni wa aslihan ummata xayri mursali wa farrijan anhum jamian ya ali warham wa barik summa haafi kullahum wa najjihim waltuf bihim waxfir lahum jàpp naa ne ku dégg loolu sëriñ bi ñaan ko te moo fi Serigne Touba ci làmmiñu Serigne Touba la ko wax suñ ñëpp sunum xel war naa dal suñ yaakaar dolli ko ci xam ne nam ko bëggee noonu la ko suñu borom di defale ci barkeb Serigne Touba barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te moo di ñaanal xeetu yonent bi suñu borom defaraat seen i mbir wuñu seen i njàqare defal leen yërmande barkeel seen i liggéey jàmmal leen musal leen ñeewante leen jéggal leen loolu nag yaakaar naa ñëpp ko soxla bu loolu weesoo itam biir njàngum alxuraan mi dañuy def njàng waxtu wu nekk suñu borom day def tawféexi mu dajeeg benn ci bisi doomi Serigne Touba yi tey jii mu dajeeg bisub Cheikh Abdoul Ahad mi nga xam ni ak njàmbaaram ci yoon wi ak njàmbaaram ñëpp xam nañ ko mu wax ni kon nañ ko ci fasaale waaye fasaale ci njabootu Serigne Touba gépp ay doomam ak i sëtam ak i seexam ñëpp ñu fasaale leen ci barke alxuraan ju ñuy jàng nee na itam nam ko daan soññee rek barab bu ñu koy jànge ku fa mën a yóbbu ay tiraanga man faa yóbbu lu ñu jëfandikoo man faa yóbbu ay moo xam ak lekk la moo xam lu ñuy naan la moo xam lu ñuy jëfandikoo lu mën doon moo xam ay sarax la loo ca man yow mi fekkewul njàng wala nga fekk ko te man ko loo ca man da nga def ko te xam ni suñu borom mooy ki nga xam ne kii moo lay fay ci barkeb Serigne Touba barkeb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi sant ñëpp mi ngi gërëm ñëpp nam ko wax woon de mënewu ma ko na waaye ku ne xam na pasteefub Serigne bi Serigne Touba ku ne xam na yéeneem ci taalibe Serigne Touba yi ku ne xam ne yéeneem ci bokkam yi mu bokkal Serigne Touba ku ne xam ne yéeneem ji mu am ci bokki jullitam yi waaye ku ne xam ne yéene ji mu am ci kilifa yi diine yi nga xam ne ñoom la seqal liggéey bu lislaam bi kon nag ñoo ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba lépp lu mu yéene ko ñoo ñi ma wax yàlla na ko yàlla def na mu ko bëggee te ñun ñëpp ñu fekkee ko loolu kàddu yooyu la sëñ boo xam ne nañ ko jottali ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp di ko ñaanal ci barkeb Serigne Touba mi nga xam ni moom la fi nekkal lépp lu mu bëgg defal sëriñ bi te naan yi bari na te sell te lépp di njëriñ loo xam ne bu àggee murit yëpp danañ am jàmm julit yëpp danañ am jàmm yàlla na ko ci yàlla jàppale te fekk ko ñëpp wa axiru daxwaana an alhamdulilahi rabbil alamin waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. kon gannaaw bu ñu jiitalee ñaanal saaxibul fadila Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Muntaqa suñu borom yokk aw fanam ak wéram gën koo kattanal ba liggéeyu lislaam bi nekk ci loxoom mu yóbbu ko fu kaw njort yëpp ànd koog moom ci barkeb Serigne bi
ni ko sëriñ Mamor waxe alxamis jii di ñëw di ñaar fukki fan ak juróom benn ci weeru sawaal muy weeru kori wii ñu nekk 1441 dëppoo ak fukki fan ak juróom ñett ci weeru juin ci kon fukki fan ak juróom ñett ci weeru tubaab sëriñ bi digal képp kuy ab murit te sàkku ci képp kuy ab julit ñu maase dellu ci suñu borom tuubal ko jégglu ko balonte ay xaq ci suñu biir sàkk ay sarax te jàng alquran kem suñu kattan ba julli tisbaar loolu nag taamu na bu dee fii ci Touba ñu tàmbalee ko ci jumaa ju mag ji te sàmmonteeg defin wi nga xam ne sëriñ Mamor junñi na ko te sëriñ bi digle ko ci lii jamono toll toogaay yi ñu di ko soreele ñi nga xam ne ñiñ fekk niñ leen ko sant muy waa Muxaddamatul Xidma yi koy taxawu ak jeneen jumaa ju mu doon ci dëkk bi ak barab yiñ ko fay defee ñu sàmmonteeg loola waaye noonu la bëggee ñu yaatal ko ci biir réew mi mbooleem kër sëñ Tuubaa yi ak dajeewukaay yi daayira yi ak barabi mbooloo yi ba ca bitim réew mi ngi leen koy digal tey sàkku ci mbokki jullit yi ñu àndandoo ko muy bisub jàng alquran tuubal suñu borom ak jéggalu ko loola it sàkku na ci mbokki jullit yëpp su bis baa lu ca waay man ci ay sarax mu yóbbu ko ca barab yañ koy defee ñu jox ko way néew doole ya fay ñëw lu waay mën a defit ci ay bernde mu def ko yóbbu ngir ña nga xam ne ñoo fay dajee ñu terale leen ko te fasal ko ci moom ci boppam gudd fan ak wér boole ko kook njaboot ko Sëriñ Tuubaa gépp waaye boole ko kook kilifa yi diine yëpp ak jullit yëpp waaye nag fas ci tamit tolluwaay bii àddina toll mbas mii fi nekk suñu borom jeexal ko takk ak mboolem la mu àndal te ubbi nawet bi ubbi jàmm mu yaatu teel tooy te lépp ànd ak jàmm ñu muurloo ko kon daal loolu la sëriñ bi wax ne mi ngi ciy soññee bëgg ñu maase ca te luñ ca góorgóorlu du doy te sàmmonte ak taxawaay yooyu yi mu ci wax ngir li ko waxtu wi laaj. gannaaw loolu it ci turu daaray alquran yëpp ñuy jotal ak cant bu baax a baax a baax a baax akuk ñaan Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ko seedeel lu bàyyi ko ci daara yëpp jaar ci sëriñ Mamor mii ne ko taxawaay bi mu taxawal boppam mu jëm ci daara yi ca la jiitu tolluwaay bii waaye rawat na ci tolluwaay bii ak digal gi mu ko digal mbooloo mi loola daara yi yëg na ko bu baax te jàppale na leen bu baax a baax daara sant nañ ca bu baax te di ko ñaanal jëfam yi mat na sëkk mbooloo mi mu woowoo nit wuyu nañu fenn fu nekk ay xéewal bàyyikoo na fa dem ci daara yi ba wax dëgg yàlla sant am na bu wér a wér ñëpp tiitoon nañ jafe na waaye daa mel ne sax far dafa gën a yomb te loolu gannaaw yàlla taxawaayam boobu moo ko waral kon ñu ngi ko ciy sant bu baax te di ko ñaanal suñu borom nangul ko yokk aw fanam ak wéram te nangul it mboolem ñi nga xam ne topp nañ ndigal lool yi kon ñu ngi sant bu baax a baax di ko ñaanal fan wu gudd ak wér yàgg koo jiite ñu yàgg ci ànd ak moom ci barkeb sëriñ bi. li ci des incha allahu taala suñu mbokki Muxaddamatul Xidma danañu gën a jotal defiin wi kon bismillah. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa qadimihi wa mawala asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara bu baax nuyoo bi ak ziyaara bi nag ñu di ko tàmbalee ci saaxibul fadila cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan sunu borom mu sàmm ko te aar ko te dëgëral ko defal ko gudd fan gu ànd ak wér ba mu àggale naal yëpp di jaarale nuyoo bi ci sunu kilifa gu tedd gii toog di sëriñ Mamor moom Cheikh Mouhamadul Fadil di ko ñaanal moom itam loolu ñu ñaanal kilifam gu baax googu di jottali rek ay kàddu ci ndigalam yi nga xam ne jottali nañu ko mu bàyyikoo ci sëriñ bi ni ñu ko dégg ñun ñëpp sëriñ bi dafa santaane njàngum alquran ci jumaa ji alxames jii di ñëw di fukki fan ak juróom-ñett ci weeru juin tolloo ak ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru kori wi sëriñ bi nag wax ne ndigal ya mu joxe woon ñuy sàmmonteeg moom ci jumaa ji ndigal yooyu itam ci julli yi ndigal yooyu la joxe ñu sàmmonte ak moom ci njàngum alquran mi loolu mooy la ci njëkk kuy ñëw booy ñëw na nga takk masque yi nga niñ ko santaane boo agsee ci bunt bi na nga raxasu wala nga diwoo sel boo dikkee itam na nga dem ba
fa nga xam ne fa la ñuy wane ku fa war a toog ci ni ñuy tàqalee diggante yi ba kenn ku nekk du sësaloo ak moroomam ci li nga xam ne noonu la ko jamono laaje ci jamono yi ñu toll nga toog foofa te bu barab bi feesee itam kenn ku nekk xool feneen fu yaatu foo xam ne mën na ko faa defee ni ko sëriñ Mamor waxee léegi nga defee ko foofa dafa santaane nag ne nañu njëkkee ci jumaay Tuubaa ji waaye kon buñ ñëwee nañu def noonu bu ñu àggee ci war a génn itam nam ko waxee woon ci julli ajjuma yi rek ñu def ndànk bañ a dajaloo ci bunt yi bañ cee raj-rajloo ndax wax na ne lañ doon bañ ci jaxasoo bi ci biir jumaa ji sàkkuwul ñu bàyyi bay génn di ko def ndax nañ ko bañe woon ca dugg ba bañe woon ko ci jataay noonu lañ ko bañee itam ci génn bi kon nag ku ñëw na sàmmante ak yooyu nga xam ne sëriñ bi santaane na ko incha allahu taala waa daayira muqaddamatul xidma nañ ko daan niñ koy defee ci julli yi fas nañ ko yéenee jëfe noonu nga xam ne noonu lu ko sëriñ bi digale itam ci njàngum alquran yi danañ sàmmante itam ak lépp loo xam ne sëriñ bi digle na ne nañu ko sàmmanteel ci jumaa ji incha allahu taala dañuy ñaan nag bokki taaliba yëpp ak bokki seen daara yëpp ñu jàppalante ak ñoom ci nii nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane ñu fexe ba sëriñ bi amee ko noonu ndax waxoon naa ko fii kat sëriñ bi kat loolu bu ko dee santaane yéene ñu jàmm rek moo tax mu dañu ko digal yéene ñu wér rek moo tax mu dañu ko digal ndax moom ab sàmm la ci noonu ab sàmm nag bu sañoon dana jofal te du réerle du ruurle yàlla na ko yàlla gën a jàppale ba yooyu mu ñu bañal nun ñu bañ a feddi géewu bay réer mbaa ñuy ruur ci barkeem di wax itam képp koo xam ne yaa ngi ñëw te di fi indi ay xéewal nañ ko daan waxee am na ay barab yoo xam ne danañu ko dagg ci biir jumaa ji muy tudde ko ay waañ ngir képp koo xam ne andi nga lu ñu war a jëfandikoo moo xam muy lu ñuy naan moo xam muy lu ñuy lekk na ko yóbbu ca barab boobee incha allahu danañ ko séddale nañu ko daan defee te dara du yàqu waaye taamu wuñ nag kuy andi di teg ci perong bi fu la neex wala ngay séddalee fu la neex mu di fa tuuru jamonoy nawet la ñu nekk barab bi itam ay karo la am na foo koy teg man nga cee jublu lu baax mu mujj jur ay lor yu baree bari te loolu nag ñaanaluñ ko kenn yéene wuñ ko kenn kon nañu ko andi ñi ko war a séddale danañ ko séddale suñ noppee fu ca laaj raxas danañ ko raxas ba mu set lu mu laaj ci ab toppatoo danañ ko ca def waaye bu kenn feddigeewu di joxeel sa bopp loolu daal mooy yi nga xam ne bëggoon nañ ko ci sànni mooy kuy ñëw na nga takk masque boo ak see na nga raxasu wala nga raxasoo sel bi boo ak see na nga dem toog fa nga war a toog te dal jàng ba sëriñ bi yeewee ñu jóg ndànk xéewal yi itam ku ko andi na ko yóbbu ci barab yi ñu koy joxe danañu ko fekk ñay jàng fañ leen war a fekk jox leen ko incha allahu taala ñu ngi sant ñëpp di séntu ñëpp di jàpp ne ñëpp itam danañ jàppalante ak ñun ci ndigal li ci ni ko sëriñ bi santaane incha allahu taala wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.